نيسان يا جماعة ويا دوم نيسان
kombana digande simon ñojor sidi abim simon ñojor sidi abim ndeysan simon ñojor mo ñewon ginaaw sidi abim mom lañ jaakarlo Simon ñojor dal na sidi abim waaw arbitre sifla kombana digante ndjol sia barni ibou ndjay jofior ibou ndjay obali ndjol sia ndeysan komba sok waaw ndjol sia mom lañu am a gauche ibou ndjay a droite ndeysan komba sok sama gaay njay tan na ndol sian ndol jam ndeysan Thank you.
ndaysan arbu def la combat va final poids lourd waaw arbu def la wat na ndaysan combat choc final poids lourd ndaysan ibou ndjay oboli djof yor walisimal I'm gonna make you mine.